quotidien lañ ko dooree fësal ca xëtam mu njëkk président de la république Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am di Ousmane Sonko journal ba di xam leen ni daan nañu amal li ñu duppee lancement du nouveau référentiel des politiques publiques di projet bu ñu duppee Sénégal 2050 nekk tamit mbir bu nga xam ni moom jiitu réew bu Sénégal mooy yoon ba mu xàll ngir jàll ci askanu Sénégal amal li ñu duppee une transformation systémique du Sénégal jëlee askanu jafe-jafe yi métti métti yi nga xam ni ñu ngi ko jànkonteel ab diir boobaak léegi indi leen ci suqaliku gu ma sëkk gu nga xam ni Sénégal bu nekk di nga gis sa bopp ci saw dundin bu baax a baax Les Échos moom tamit mbir mu ni mel la jagleel xëtamu njëkk journal baa nga naan ñu le projet voit enfin le jour di xamle ni ku doon laajte faali ngoya ngi képp ku doon taxaw di xamle que ni projet amul projet am na bu baax a baax ndax président de la république Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre bii di Ousmane Sonko taxaw naan téye ko dégtal ko askanu Sénégal xamal leen que ni fii leen fas yéene jaare ak yéen ci li nga xam ni mooy atti ñu dëgmal ngir dindi li nga xam ne mooy bépp jafe-jafe bu nekk ci dëkk bi ginnaaw bi ngeen ñu wóoloo ba dénku ñu élection présidentielle du 24 mars 2024 Ousmane Sonko di premier ministre bu Sénégal biral kàddoom ca journal ba ma nga naan nekk na projet bu solide bu ambitieux également projet boo xam ne mën nañu ko jàppee porteur de voix maanaam loo xam ni mën cee sukkandiku ngir am yaakaar ju am solo jàppale bu ñu ko toppee daal doxal ko def ko dañ ko war a defee mën naa dimbali Sénégal bu baax a baax mu am développement bu am solo jóge ci ndóol gi dem ci koom gu ma sëkk gu nga xam ni Sénégal bu nekk foo mën a nekk di nga ko yëg bu baax a baax sa poste ko yëg également bu baax a baax ginnaaw développement bu am solo Vox Populi ma nga naan ñu Sénégal 2050 en chiffres et en lettres di xam ne projet ba jëmmal nañ ko présenté ko waxtu yu bëree bëri askanu Sénégal fël ci diwaanu Diamniadio ñu mandargaale ko ak guy nekk garab gu nga xam ni daanaka dale ko ca reen ya ndigg la ba ca xob ya daanaka lépp dafa nekk pàcc bu am solo boo xam ni ci leen mandargaale projet bi ñu duppee Sénégal 2050 ka ko amal nag di président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bi di Ousmane Sonko di xamal ci lu leer nañ askanu Sénégal kan ni yoon wi kat lan xàll xaaj seen àndandoo bu baax bala ngeen gunge ñu ci ngir ñu mën a suqali bu baax a baax dëkk bi di Sénégal ba tey journal ba di xam le ni Victor Ndiaye bokk ci kàngam yi nga xam ne ñoo xaatim projet bu am solo bii dégtal ko askanu Sénégal mu nga dikkaat nag ca phase yi nga xam ni ci leen fas yéene amalee mbir ma ngir suqali bu baax a baax dëkk bi di Sénégal mu nekk ñeenti axe majeur yu nga xam ni ci la mbir ma daal di feranko laayu nekk pàcc yu am solo yoo xam ni fas yéene koo demal benn par benn étape par étape ngir amal li ñu duppee le projet horizon 2050 ci dëkk bi di Sénégal yoor dikkaat gën a yaatal jëm ci mbir mu ni mel di projet bi nga xam ni jëmal nañ ko fële ci diwaanu Diamniadio présenté ko askanu Sénégal journal ba ñu xamal ñeenti axe yi nga xam ne nag moo daal di undu mbir mu ni mel bokk na ci une économie compétitive capital humain et équité sociale bokk na ci également engagement et développement durable bokk na ci également bonne gouvernance maanaam yorin gu set wecci leer nañ am réew également li ñu duppee engagement africain mu nekk taxawaay bu am solo bu nga xam ne journal baa ngi koy biral di xam ne ñeenti pàcc yi ci lañ fas yéene jaarale ngir suqali dëkk bii di Sénégal ci projet horizon 2050 bi nga xam ni présenté nañ ko askan wi bés bi le jour fësal ca xëttam mu njëkk 5e président bu république bu Sénégal di Bassirou Diomaye Diakhar Faye journal baa ngi ko duppee Diomaye plante un baobab di xam le ni moom président nag daal nay samp benn garab bu nga xam ni ak guy la ngir jàllale ca nataale ko suqali dëkk bii di Sénégal ñu mën caa jàngat ay ponk yu am solo ginnaaw kàddu moom président de la république Bassirou Diomaye Faye bokk na ci xeex guerre bu baax a baax ci dëkk bii di Sénégal également assuré ñu duppee benn souveraineté alimentaire maanaam askanu Sénégal di lekk ba suur kenn ku rek ba bëggee naan également naan ba sa xol seddu guyu également poche yu bënn jóge fi ba faw maanaam Sénégal bi rek ak fépp foo mën a nekk ci réew mi sa poche man di am dara saa su ne doo bëggal kenn lenn lépp loo bëgg a jënd mën a làmb sa poche yi sutura jënd ko bu baax a baax mu nekk nag taxawaay bu am solo boo xam ni président de la république Bassirou Diomaye Faye moom la fas yéene doxale ci bopp réew bi Ousmane Sonko ñambaste kàddoom di xam ne ni ab dëkk nag bu ñu waxan tey dëgg rek tey dëgg nit mënu koo développé saa ñu am ñu ko jiite ñoo xam ne seen loxo dafa set wecci jub kocc ban di dëngal lenn maanaam gàttal jubal jubbanti lépp loo xam dénk nañ ko muy ay responsabilité nga doxal ba ma sëkk bañ a laal lépp loo xam ni moom lu askan wi la maanaam dëpp kees également Ousmane Sonko di xam le ni dafa war a jóg ba jeex tàkk ci dëkk bii di Sénégal ñu doxal transparence ma sëkk ci gouvernement bés bi nga xam ni juróomi at lañ leen nattal ngir ñu jiite ko dëkk bii di Sénégal Walf Quotidien ma ngi ko duppee enfin la potion magique di xam ne Sénégal nag bu nekkoon gone gu sibir wala gu feebar jamono ji dinoon toqantal ba dib siro daan koy toq caw làmmiñam muy projet bi nga xam ni Diomaye ak Sonko dikkal nañ ko askan wi mu nekk projet boo xam ni am na sérénité am na engagement am na détermination également ngir suqali dëkk bii di Sénégal ba tax na moom Ousmane Sonko yëkkati kàddoom ba tey woo ci askan wi bu baax a baax nag dina xamal kan ni dañoo soxla seen accompagnement bu baax a baax képp kuy sénégalais ngir ñu jàpp ci mbir mi teg ci sa loxo pousse ko ngir mu am réussite bu am solo bu ñu àgg ci cëppaandaw la ñu duppee ko horizon 2050 ñawal dëkk bii di Sénégal jëm ci wàllum développement ginnaaw jafe-jafe yu bëree bëri yoo xam ne également askan waa ngi koy jànkonteel ginnaaw bu ñu jógee ci indépendance depuis 1960 ba léegi l'enquête di ñu xamal ni ginnaaw présentation projet bi ñu duppee Sénégal 2050 opposition politique bu Sénégal jamono ji moom dañoo lànk nu ñu ca ànd benn yoon dañ koo xala ba ma sëkk di xamle que ni baaxul jékkul te mënut a développé
développer Sénégal ñu bëree bëri ci homme politique yu bokk ci opposition bi taxaw jamono ji di gàllu góose di jéem a ñambas ay kàddu yu ñagas yoo xam ni jëm na ci projet bi nga xam ni Diomaye ak Sonko dikkal nañ ko askanu Sénégal wante journal ba di xam leen ni société civile bu Sénégal moom bu dee ñoom dañuy dutee maanaam dañuy am xel ñaar jamono ji est-ce que lii président Diomaye ak Ousmane Sonko dikkal askanu Sénégal mun naa nekk ci dëkk bi ngir yàlla ci développer askan wi waaw wala déet Bougane Gueye Dany yëkkati ay kàddoom ci la tribune di journalam di xam le kan ni Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye daal jamono ji naxe mbaay gu métte mel nekk ci kanam askanu Sénégal ndax projet bi nga xam ni moom lañ doon baamte fële ci diwaanu Diamniadio dañ koo plagiat maanaam PSE bi nga xam ni président Sall moo ko fi jëmaloon leen jël ñambaas ko ñam-ñabal ko daat koy defaraat ba mu jekk yokk ci ay mbir yu ndaw a ndaw dikkal ko askanu Sénégal ni yooyu yaay mooy seen projet mu nekk taxawaay bu nga xam ni Bougane ma ngi koy am di gàllu góosi bu baax a baax nag moom mi di Sonko ak Diomaye ba tax na mu gën a biral kàddoom gën koo dëgëral naan le Sénégal est entre des mains inexpertes et irréfléchies moom Bougane Gueye Dany yëkkati kàddoom te xam ne que Sonko ak Diomaye mi ñu dénk réew mi daal daanaka li ñuy xaar ci ñoom du ñoom ñoo koy matale ndax seen xalaat ak seen expérience mooy leen benn yoon ñu mën a développer dëkk bi di Sénégal l'info mel ni ku koy weddi moom Bougane Gueye Dany ma nga naan le projet Sénégal 2050 enterre le PSE di xam ne ni déet waay li wute na bu baax a baax ak li nga xam ne mooy PSE nag ndax li bu ñu xoolee am na cohérence am na engagement am na détermination ñu teg ko ci ay pàcc yu ma sëkk yoo xam ni boo liiree di nga gis di nga comprendre ba tax na lii moom bu ko kenn méngale ak li nga xam ne mooy PSE ndax wute na bu baax a baax bokkuñu ay jëmuwaay bokkuñu nuñ ko doxalee également bokkuñu foo xam ne fa lañ ko teg bu baax a baax jëm ci développement bu Sénégal l'observateur moom tamit comme journal yëpp daanaka mbir mu ni mel la jagleel xëttam mu njëkk journal ba di xam le ni les secrets du projet maanaam projet bi nañ ko tëggee nañ ko bëgg a doxale ak la ci biir maanaam mbuuti nga xam ne làmboo na ko Victoire Ndiaye bi nga xam ne bokk na ci kàngam bi nga xam ne également ñoo ko jëmmal Ousmane Sonko également yëkkati kàddoom ba tey di xam le kan ni projet bii daal bu ci askan yëpp jàppee pousse ko teg ko loxo war naa mën a am réussite bu am solo ci xar kanamu Sénégal yi le quotidien moom tamit projet bii la jagleel xëttam mu njëkk mi nga xam ne kan ni coow li daal li ci ëpp solo mooy 18 000 milliards de francs CFA la dëkk bi di Sénégal soxla ngir dugal ko ci mbir mi ñu fas yéene koo répartir nag ci dëkk bi xool dañ koy wutee Ousmane Sonko di xam le kan ni nañ koo teg ci ay yoon yu leer nañ yu wér péng yoo xam ni bu sottee rek Sénégal yëpp xam ni mbir mi sotti na bu baax a baax l'observateur ba tey di kaa teg ñun ci wàllum convocation yi ak lu ni mel di ñu xamal kan ni Diégui Diop Fall di ndaw si xam tegoon nañ ko loxo ginnaaw bu ko division des investigations criminelles digloo ba pare ñu mujjoon koo defeere ci kanam procureur de la république mujjee nañ ko bàyyi nag mu dellu ci ak njabootam dikka na ca garde à vue ba nga xam ne jot na koo dund mu ngay xam le kan ni musul dund lu métti nii ci àdduna moom duggee ca kaava mu ngay xam le kan ni lam fa bindu ci métti di daanaka yéenewu ko sax ka nga xam ne mooy pire ennemi maanaam noonam bi gën a mag muy xam ne kan ñetti fan yam jaar foofu ci division des investigations criminelles ak tribunal bu Ndakaaru ay jafe-jafe kese la ko jànkonteel ba tey jii mu am ouf de soulagement bu mag a mag nag ginnaaw bañ ko bàyyee mu dellu ci ak njabootam les échos di ñu xamal que ni Diégui Diop Fall bu génne prison dellu këram tey la ko waral mooy dafa contresigné koppar ga nga xam ne moom la ñu tudd ci autoroute bi da koo luubal daf koo daal di restituer ba ma sëkk delloo ko ma sëkk centime par centime mu nekk koppar gu nga xam ne kon dañ ko fas yéene delloo ci état bu Sénégal moom Diégui Diop Fall di xam ne nag moom luubalul alool askan wi même bu nangoo fay la ko waral du leen dudul xanaa kay dafa bëgg tëdd kaso ak lu ne mel ndax liberté moo ko gën a lépp loo xam ni mën na koo am ba tey ca wàllum convocation yëpp fële ca section de recherche bu Colobane suusu aadi ñu xamal que ni docteur Cheikh Dieng nekkoon directeur général bu ONAS président de la République Bassirou Diomaye Faye wàcce woon ko ca poste boobu ay jamono ñi di section de recherche nag woo nañ ko déglu ko ci daamar ga nga xam doon na ko dawal daanaka ba mu ëgsee ca bërëb boobu mu indi ay leeralam ak i firndeem jëmee ca mbir ma nan la ko daamar ga dikkee ak nan la mujjee ci ay loxoom moom mii di docteur Cheikh Dieng ma jàll ca wàllum sport ba record fasal ca xëta bu njëkk gaynde Sénégal yi di déplacé fële ci diwaanu Malawi ñëwal les qualifications pour la Coupe d'Afrique des Nations journal ba di xam le ni une victoire égale une qualification maanaam gaynde Sénégal yi tey ji bu ñu amee ndam daal daanañu qualifié ci Coupe d'Afrique 2025 bañ dàkku ci dëkk bii de Maroc tribune sport di ñu xamal que ne jongante boobu nag na ci gaynde yi tey def ca ndànk ndax ñi di waa Malawi duñ bàyyi benn yoon mu sedd ndax seen qualification déewagul jëm ci biir ba léegi ñoom tamit am nañ ay chance bu baax a baax mën a qualifié ci Coupe d'Afrique bi nga xam ne dëgmal nañ ko dàkku ci dëkk bii di Maroc ca atum 2025 ba tax na nekk jongante bu neex a neex bu nga xam ni gaynde Sénégal yi bëgg victoire Malawi bëgg victoire mu nekk ñaari dëkk yu xam ne kenn ku ne ci ñoom kon sa qualification ba tey mi ngi ci say loxo boo sàgganee rek mën nga koo ñàkk wante boo farloo mën nga koo am ci lu yomba yomb jàngeen jëf jàmm ak jàmm bu neexee borom bi ba beneen yoon incha allah